tabaski ñetti charte rek la am yoo xam ne su ci nit ki jaay rek ñu ne tabaski la. ba ca jiitu mooy mu wut ab gàtt balaa julli ga agsi su julli ga dañuy julli dem defar ab gàtt. am na ñoo xam ne nag liñ ci xëntewoo du julli ji gi du yi ci aju te ab jullit war caa jàngat la ko waral ba ab jullit war caa jàngat ba war a takkaat ak laxasaayam waaye la ca gën a ñor mooy gàtt bañ cay defar. da ngay dégg koo xam ne danaan gàtt bi mu jox diw million la ko jënde gàtt bu rëy bi te cher bokkut ak li ci ñor suñu borom. su fekkoonte ne li ko ci ñor la gëléem lay digle te gëléem moo gën a ñàkk solo ci kuy tabaski. lislaam yombal na lu bari lu ëpp kër rëy bu ñu fa reyee mel na xar mu doy waaye am na ci loo xam nag bëgg yàpp rekk la. kenn ku ci nekk rey am xar génn kër lu mat fukki xar te koñ bi am na ci ñoo xam ne rëy ñu dara ñu di la ñun ne ay tànk ki yëf loolu du farata du sunna. moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. am na ñoo xam ne itam dañuy wër di fees ñu di leen fay ci yàpp déedéet loolu diine santaane wu ko. su la dee feesal da nga koy waxaaleeg moom ci xaalis walla mu bañ a laaj dara buñ noppee sarax ko ca bu fekkee la fa des dana leen doy duñ ci jaay dara waaye des na ca lekk saraxe ca denc itam nag. waaye daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ca rey am xar na xam ne bu ëllëgee xar moomu yàlla daf koy indi yowmal xiyaam teg ko ci kanamam mu yor bëjjënam yoroon yor weyam yoroon yor kawargam yoroon mel nam meloon. ñii ne daf koy war jege ko siraat loolu ay rumeur la Yonent bi foofu la ci yem nañ ci yem waaye daal loola yàlla du ko def ci neen dana am lu mu ko jariñ dana am lu mu ko jariñ lu rëy loo xam ne ku defut ni moom du am njariñ lu toll noonu. njaboot gu ndaw gi moom li leen di bëggal yomb na lu ci ëpp lu dagan lay doon lépp lu dagan lay doon mooy wutal leen yére yi ñu sol yu bes taq loolu yére yomb na léegi fii ci dëkk bi moom. wala boog yañ amoon te fàtte ne yoroon nañ ko ñu fur ko ba mu set wicc ñu fudd ko ba mu tàlli jënd leen ay dàll jënd leen mbaxana tegal leen kaala ñu ràngoo ko daal di dem julli ci. tey bàyyi xel na buñ ñëwee danañ fa fekk ab gàtt bu baax bu ñu mën a rey bis boobu danañ ci bég mbég moo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ki gën ci mooy gën ci njabootam su ak njabootam bégee danañ ci bég waaye waxuñu nag gàddu ca loo xam ne doo ko mën a àttan ba bu ñuy lakk ak a lekk saa bu waa ji ne ndaw ko ndaa bi ne ngëj xel mi dem ca suba waa ji dana ñëw kam waxante lool